أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. comme ni ñu ko waxee woon rek altine talaata àllarba alxamis dañ ko waxtaanee ci wàllu ñàkk ak gis-gis nan la ko islam ji mu résoudre waaye ajjuma ak samedi ak dimanche dañuy ci mbirum weeru koor. su ko defee tey jii mooy ajjuma ci lañuy commencé koor ak suba ci samedi yi gannaaw suba nag incha allah dañoo bëgg a dem Tiwaawan ñu am benn tour de famille incha allah muy dimanche ñu sàkku ci yéen ñaan ñu dem ak jàmm del seeg jàmm amiin yaa rabbi. su ko defee tey dañuy dugg ci koor waaye ñu ngi dugg ci ki nga xam ne dafa oor lan moo dagan ci moom la ñuy njëkke lan la sañ a def moom mi oor. sañ na sangu ci dex, sañ na sangu ci géej, sañ na nuur fii ak wóor na ko ni ndox du dugg ci gémmiñ gi egg ca biir ba rek fii ak naanul ndox rek dara nekku ci. islaam may na la soo ooree mën nga sangu ci sach, sangu ci dex, sangu ci géej. nuur mooy inximash kooku islaam may na la ko. su ko defee jàng yi li tax mu am solo mooy nit dafay jëfandikoo xelam rek ni nit mënul nuur te naanut kon léegi kooku islaam nangu ko déedéet yow déglu texte rek luñ ne la may nañ la ko rek jëlal ndax islaam bàyyiwul xel ginnaaw waaye jiitalul xel nag. soo defee liñ ne la sañ nga ko yaa ko moom. doomu aadama sañ na di sangu. ñaareel bi di nga dégg nag ci ñaari phase yoo xam ni benn masala bi nga dégg ñu ne sib nañ ko, benn masala bi nga dégg ñu dagan na. lan mooy dagan ak lan mooy sib ak lan mooy sopp. loo xam ni lu dagan la mooy loo xam ni nga def ko ak ñàkk def ñooyam, mooy loo xam ne dagan na la. nga mar dem naani kooku naan dagan na la. nga tàng dem summeeku daal di sol loo xam ne lu oyof la kooku lu dagan la, doo ci am bàkkaar doo ci am tuyaaba. lu dagan mooy loo xam ni amoo ci tuyaaba amoo ci bàkkaar. am na lu ko gën a dëgër tuuti muy luñ sopp. luñ sopp mooy soo ko defee moo gën waaye ñàkk ko def nag dara nekku ci. soo defee léeg-léeg dañuy wuute nag nga gis koo xam ni danaan lii de sopp nañ ko, kii ni déet lii ke kenn sopp ko. loolu dina am ci texte nag su ko defee dañ ko gis ci biir foofu laa jëm si. comme bii ci la nga fóon sa soxna te fekk yaa ngi oor kooku dagan na su fekkee wóor na la ni mun nga téye sa bopp ba dara du la ci fekk. ñi ni dagan na lu tax ñu ni dagan na mooy yent bi salsam da daan oor di fóon soxnaam te lu yent bi def rek da ngay gis ni sañ ko. am na nag ñoo xam ne nee nañ dañ ko sib c'est-à-dire araamul mais nga bàyyi ko moo gën parce que góor ñëpp yemuñu. comme masala boobu dañ ko gisaat ci kanam waaye nga xam ni en tout cas ki nga xam ni ndax am na doomu aadama dañoo uute ci wàllu comportement ak ci wàllu yëg-yëg. am na ñoo xam ne dañoo am habitude balaa ñoo génn fóon seen doom fóon seen soxna fóon seen yaay dem te duñ ci yëg dara nag ndax fóon sa yaay wala fóon sa maam yërmande la, fóon sa doom yërmande la. sa soxna nag mën nga ko fóonu bugg lu ko neex waaye dépassé nga ak moom foo xam ne dafay egg ci yow fenn fi ndax sa soxna la bis bu nekk yaa ngi ci. ki nga xam ne maîtrise na boppam noonu kooku dara nekkul ci. moo tax yonent bi daan naka def looloo tax ñu ne kon dara nekku ci. mboolem piqûre yi nga xam ni dañ koy piqûru nga xam ni dañ koy jam ci sidit wala ñu jam ko ci suufu der yooyu benn yàqu ci koor. soo feebaree ci weeru koor te da nga continuer koor
su médecin ñëwee sañ nga pikiiru. lu dul benn pikiir la werante bi am ñu tuddee ko xoxna mursiya, muy pikiir boo xam ne dafay remplacer lekk. pikiir boo xam ne day remplacer lekk nga xam ni dafay taxawaayu lekk mun soo ko pikiiru da ngay suur dootoo xiifati. kooku am na ci yenn borom xam-xam yi nga xam ne nee nañ dara nekk ci, waaye ñi ci ëpp nee nañ kooku dafay dog koor. waaye su dul façon pikiir boobu nga xam ne dafay remplacer lekk, kooku nga feebar dem sibru ñu wala seeram tàng wala nga am jabet ba noppi daal di oor ñu pikiir la, dara nekku ci. wannu tuflit yàqul koor. am na ñoo xam ne seen gémmiñ toujours day tooy, toujours dañuy am tuflit boo xam ne mu ngi seen gémmiñ. am na ñu am habitude di ko yàbbi, am na ñoo xam ne amuñu habitude di ko yàbbi. su ko defee nag da ngay gis ni su koor gi ñëwee macha allah mbedd yëpp salte, parce que foo fekk gaañ ñi ngi tufli rek di tufli ko tufli. loolu dafay mujj nekk salte, dafay mujj nekk lu seexlu, day mujj nekk loo xam ne lu yàq xel la. waaye tuflit ñu xam ni islam boolewu ko ci yi nga xam ne dafay yàq koor. nga wax sa tuflit jàll yàqul koor. pëndu poussière yoon foo xam ne rang-rang la, nga egg ci oto bi wala egg ci saret bi nga gis ni poussière baa ngi lay dugg, wala ñu tëddee nga dem di ko gas poussière bi di la dugg, wala boo nga xam ne daf tombeek bàcc gerte poussière bi di la dugg. poussière boobu yàqul koor donte yaa ngi koy yëg ci sa put. loolu yóbbaale ñi liggéey ci boulangerie nga xam ne moment yi ñuy liggéey mooy jamono joo xam ne ñu ngi oor, waaye ba ñu jaxase farine bi mi ngi dugg ci seeni kii, loolu itam ba tey yàq ko. wala yenn usines yi nga xam ne dafay am poussière. sunguf di lay sunguf sooy lay sunguf ba di azur ci sa put yàqul koor. cuuraay am na yenn borom xam-xam yoo xam ne nee nañ day yàq koor, waaye nag am na ñu tuuti rek ñoo xam ni ñoom nee nañ di yàq koor, waaye ñenn ñi day yàq koor moom moo ëpp. moo tax soo ooree nga éviter ko. alxijaama mooy nampatal yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na nampatalu fekk mi ngi oor. nampatalu mooy lu dem ni ki mën nga jël kaas def ci almet su fekk sa bopp ngi métti nga dëpp ko fii mu manq yëf yi, kooku yàqul koor. am na ñoo xam ne ñu koy def ci seen digg ginnaaw mooy gàjju nga xam ne da nga koy def sa ginnaaw mu def dee ji tase nga jël lañ set xotti ko, kooku lañ tuddee gàjju. ñaar yooyu yëpp benn yàqu ci koor. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam namptalu na te fekk boobu mi ngi oor. yéex a sangu yàqul koor. sa soxna da doon gis règle, far règle bi jeex te fekk fajar bi jotagul, léegi nga xam ne dafa war a bokk ci koor gi day yéene su mënee sangu ci diggante bi baax na, su mënee sangu ci diggante bi yàqul dara. wala mbërëgam jeex, wala nga tëddoon nag sa soxna waaye bi ngay jóg fekk na ñu ngi salaatu, loolu yàqul sa koor. léegi après mun nga dem nga sangu, après nga dem julli. donc kon yéex a sangu ci nga war a sangu set bokku ci yàq koor, donte xel daf naan la loolu war mun a nekk, waaye nag islaam nee na mun na nekk. mais nga bañ a fàtte rek ni soo gisee daf la ko may pour ruxsa, waaye waroo am droit toog lu yàgg-yàgg parce que da nga war a julli suba te suba day passé te mënoo julli suba te sangoo bu pare. kon nag en tout cas tëdd nga sa soxna wala sa soxna réglam arrêté na ci te bu fajar jotagul wala mbërëgam te arrêtéegul te xat na, kooku ñàkk sangoom dara nekku ci, ba ci suba teel gi mun naa sangu. yooyu jàpp ko baax na, parce que li tax ñu ci taxaw mooy jamono jiñ toll ñu ci bëri xel la ñuy demee, dootuñu demee ci wàllu texte, te islam texte la. su dee ci xel daf koy bañ, waaye ci texte may nañ la ko.
kon yii la tànn muy yoo xam ne nit ki sañ na or ba noppi di ko def te yu am solo la. nit ki may nañ ko muy jëfandikoo pâte dentifrice brosse ak pâte waaye ci kaw mu mun ko maîtriser ba dara du dugg ci biir. su wan nee nag lu mu tuuti tuuti kooku day yàq koor gi waaye nag su dara duggul sañ na ko jëfandikoo. moo tax su fekkee nag nga gis ni yu bëri fii da ngay gis borom xam-xam yi dañ naan la kii sib nañ ko mooy nga bañ ko def moo gën ndax dañoo xam ne doomu aadama yemuñ ci wàllu concentration ak ci wàllu way ak ci wàllu nite ak ci wàllu gëm yàlla. kon yii lañ tànnoon mooy yi nga xam ne dagan na. am na yoo xam ne ñu ko sib nga bañ ko def moo gën te fekk yaa ngi or moo di teg sa bakkan tiis or ba noppi ñu noddu nga war a dog wala ba nga xam ne dog jot na nga yéex a dog pour wane ne ci soo ba léegi oro fuqale woo nangam déedéet bul teg sa bopp coono boo xam ne yàlla tegu la ko wala boog nga xëdd ñëw yaa ngi gis waaw mooy taaxiru iftaar waaw mooy yéex a dog loolu la kooku yéex a dog bi nekkul loo xam ne luñ santaane la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na barke dina wàcc ci ñun fekk ñu ngi teel a dog te yéex a xëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su heure bi jotee rek jarul nga fay xaar mën nga dog su fekkee wër na ne dog bi jot na sooy xëddit wëcc ba ci dernier moment ba waaye nekk fi naan man ba ma ooree ba léegi xiif ma maruma kon léegi amul problème wala kii maanaam parce que arab yi dañu amoon jom. am na benn woykat boo xam ne mi ngi tiitaru mu ne isa wa in muddatil aydi illa zadi lam akun bi ajalihim is ajsaul qawmi ajalu nee na suñ tegee ñam du man maa njëkk a yor sama loxo parce que toujours kii njëkk a yor loxoom mooy ki gën a foqale te man gën maa foqale nga gis ni kii seetlu loolu toujours mi ngi seet ci yu mel noonu waaye yooyu la ñuy dànkaafu ñun nag su fekkee dog jot na rek dogal jël amatul toyaaba boo xam ne mën la fay fekkaat soo demee ba xëdd encore da nga yéex a xëdd bëgguñ sib nañ encore nga or ba noppi di xuloo nit wala di waxante ak moom wax yu ñagas kooku ci boppam sib nañ ko waaw su ko defee yow war nga éviter ba nga xamee ni kenn loolu la naqari muñ ko te waxtaan ak moom. su fekkee ni attaqué na la bëgg a xuloo ak yow wala mu bëgg laa xas wala bëgg laa ŋàññi yonent bi yonent bi nee na danga naan ko inni saa'im mais man damaa oor taluma la damaa oor mu ne noonu mooy défense bi nga xam ne mu gën a rafet ci ki nga xam ne daf lay jéem a cokkaas te yow bul cokkaas kenn te fekk yaa ngi ci weeru koor. soo gis si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy préparer le koor parce que koor dafa nekk occasion boo xam ni soo ko ñàkkee at mi balaa nga ko amati at mi dellusi te lim ëmb ci ay yiw lim ëmb ci defar doomu aadama lim ëmb ci génne la ci guuta dugal la ci biir ci mbaax dafa yaatoo ba bul nangu seytaane yàqal la ko bul nangu doomu adama yàqal la ko. su ko defee waxoon naa fii gis nga fële ne woon nañ sopp nañ alxijaamatu wal fasd mooy alxijaamatu wal fasd mooy nampatal ak gàjju mën nga nampatal mu la neexee ci wàllu bopp su fekkee nampatal ci bopp fasd ci yaram wala boog nga nampatal ko mu néew bi nga jam ko kooku kii nee na dañ koo sib donte fële ci kaw waxoon nañ ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon na ko kon sopp nañ ko kon dara nekku ci waaye nag dafa dagganoon ñii ñoom liñ gis ñoom nee nañ bàyyi ko bu ko def loolu la waaye nag eggu ci araam du yàq koor nag du yàq koor. madxul labbaan alxaali mina taam maanaam di yee singom bu sàlli singom boo xam ni amul benn cafka ndax su fekkee am na suukar wala mu am mant nga wan ko si da yàq sa koor waaye nag singom bu sàppi nga koy yëy yàqul sa koor waaye nag sib nañ ko bokk nañ ci nga xam ne sib nañ ko mi nga ko alqublatu indal baad fa leen neewoon nañ sañ nga fóon sa soxna te fekk yaa ngi or parce que Yonent bi defoon na ko waaye ñii nee nañ sib nañ nga def ko nga bañ ko def daal moo gën loolu mooy sib nañ ko nga bañ ko def moo gën parce que doomu aadama yi yemuñ njëg-yëg yemuñ xel yemuñ gëm yàlla am na ñoo xam ne dañuy gaaw am bànneex ci am ñoo xam ne seen ñoon ci wàllu bànneex boobu
su ko defee pour éviter loolu lañ tuddee saddu zaria. soo demee ci benn matière bu ñu tuddee usulul fiqh dafa am benn règle bu mu indi boo xam ne mu tuddee saddu zaria mooy gàttandu lu ñëwagul tere la lii ngir bañ nga egg fii lu am solo la su ko defee su ne dañ ko sib mooy dina koy tere pour balaa nga faa egg su ko defee am na ci encore yi nga xam ne dañ ko sib al mubalaxa fil madmaghati wal istinshaq saraxndiku bu amul àpp ak galaxndiku bi amul àpp sib nañ ko waaw macha allah tàngaay bi métti na rek nga teg sa lëg gi di saraxndiku rek di wëcc di galaxndiku rek di kii bu amul àpp sañ nañ ko yàqul nag nu mu tudd yàqul nag koor waaye nag su boobaa nag sib nañ ko parce que dañuy ragal yàpp bi ak sexaat bi am lu ci rëcc dugg ci biir nga dog waaye nag du tee may nañ la su fekkee tàngaay bi métti na ba métti nga dem xëppoo ji ndox may nañ la su tàng bi métti ba métti nga jël sotti sa bopp yooyu yëpp may nañ la ko waaye nag dëkk ci abadan dàppet kooku nekk na loo xam ni sib nañ ko bokk am na loo xam ne nag sopp nañ ko nga def ko soo ooree sopp nañ ko nga def ko mooy lan mooy xëdd ñu bëri dañ naan man de xëdd moom farataaluma xëdd tax du ñuy xëdd waaw am ñoo xam ne moom dañ ko def nguur sax ni man du may xëdd waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka mu ne di leen xëdd ndax yàlla dafa def ci xëdd barke da nga ko xeeb mais dafa xëdd nag du caaginu da ngay ñëw sol sa biir ba mu fees déedéet fi mu nekk nii xëdd mun nga jël sa tàndarma daal di lekk jël sa ñetti guuxu ndox naan mun nga jël sa daggitu mburu lekk daal di naan sa café waaw xëdd moom mooy dugal sa biir sa dara loolu nga jóg daal di xëdd loolu moom yonent bi sax nee na barke ngi ci kon yonent bi encouragé wul doomu aadama bi mu naan man farataal mu xëdd du may xëdd di ko def ngóora déedéet nee na su fekkee nga xam ne moo la gënal bàyyil parce que amoo ci bàkkaar waaye nag sooy xëdd barke ngi ci taajilul futuur waaw bokk na ci li nga xam ne sopp nañ ko mooy gaaw a dog ndax yonent bi sax moo ne laa tazaalu ummati bi xeyrin ma ajjalul fitra nee na yiw suma xeet bi duñ deñ yàlla di leen sottil ay yiw fii yëg ñu ngi gaaw a dog parce que bëggul doomu aadama bi di lor wala muy lore waaw teel a dog baax na waaye nag suñ ko déggee na jant bi sono mu bañ a nekk jóobee ñeeg si yéen yi waaw gaaw a dog baax na waaye na la wóor ni jant bi sono waaw waaye si jant bi soogul moom bokkul nag ak lu mu jege waaw su ko defee bokk na ci li nga xam ne bëgg nañ ko addu'a indal iftaar sooy su balaa ngaa dog nga ñaan waaw allahumma laka sumtu wa bika amantu wala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu ma axartu yàlla subhanahu wa taala yaa ma tax di oor soo ko mën si alam nga wax ci olof waaw allahumma laka sumtu yàlla yaa ma tax di oor kenn taxuma oor yaa ko dig li ma koy def yaa ma tax di oor wa bika amantu maa ngi lay seedal ni lii may def nii def ma ko ngir gis tan dama laa gëm sa gëm la moo tax ma koy def wala rizqik aftartu te lii nga xam ne moom laa teg nii fas yéene koo dogoo it sa wërsëg la man xam naa ne du suma ngóoram sa wërsëg la faghfir lii maa qaddamtu maa axartu li ma jotoon a def ci bakkaar maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ko lu ma nar a def sax baal ma ko muy lu am solo su ko defee yow balaa ngaa dog na nga tàllal maanaam yàlla subhanahu wa taala sa loxo bàkk ko keñ ko delloo ko njukkal kooku am na ci solo balaa ngaa dog loolu la nag bañ a mel ni Baye Mor nag moom day dog ba noppi doogay ñaan ay yëf yi da ngay ñaan ba noppi doogay dog ngoog su ko defee ñaan gi foofu parce que ñaan gi ngay ñaan foofu yàlla daf koy nangu macha allah daf koy nangu loolu la su ko defee dañoo bëgg encore bokk na ci liñ sopp mooy nga siyaamul jawaarixi anil atham maanaam sa cër yi ni sa biir bi di oore parce que or su ne la luy or nga ni mooy su fajar fenkee dootoo lekk dootoo naan dootoo sëy dootoo lekk dootoo naan dootoo sëy ba jant bi so su fajar fenkee
dootoo lekk dootoo naan dootoo sëy ba jant bi fenk kooku lañ tuddee sawmul awaam mooy koor goo xam ñëpp mën nañ ko waaye dañoo bëgg sawmul xawaas mooy bëgg nañ oor goo xam ne ñenn ñi ñoo ko mun du ñëpp ko mun te mooy nga oorloo sa cër yëpp fexe ba doo jëw ci sa làmmiñ fexe ba doo déglu lu araam fexe ba doo tooñ doomu aadama ci sa loxo fexe ba doo dem foo warul dem fexe ba doo xool loo warul xool yooyu mooy sawmul xawaas loolu mooy sawmul xawaas am sawmul xawaas ooru ñenn nga xam ne ñenn rek ñoo ko mën ci ñenn ñi te mooy yow da nga gis ni yooyu soo ko defee sax amoo koor da ngay aj sa xol ci yàlla da ngay xënte woo yëpp mooy bis bii du ma raw te jànguma ci alquran bis bii du ma raw te saraxewuma ci bis bii du ma raw te jëluma ci mbooloo bis bii du ma raw te def ma ci lu baax noonu kooku mooy sawmul xawaas nga xam ne sa ragal yàlla day yëg ba nga xam ne bis bii yëpp da nga koy dundal su ko defee kooku dañ koy bëgg su ko defee bon loolu lañ tuddee sawmul awaam sawmul xawaas su ko defee ci sawmul xawaas ci la ñuy dugal tomb bi ñu tuddee al ijtihaad fi l ibaada góorgóorlu kem kàttan ci wàllu jaamu yàlla jeexal na wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom li mu ëppoon ci li muy saraxe li mu ëppoon ci li muy def lu baax weeru koor loo ci mun rek defal même su fekkee nga xam ne amoo lu bëri soo amee benn xarit di tàndarma yaa ngi sa xarit toog si sa wet xar ko jox ko gis nga xarit tàndarma boobu mën na la dugal àjjana bul ko xeeb xaritu guro xaritu tàndarma yaa ngi gis ŋàdd guro yooyu ak guuxu café même nga ne ko guuxal waaw même mbiskit nga jël ñetti mbiskit jox ko loolu mooy al ijtihaad fil ibaada lépp loo xam ne soo ko defee moo tax soo xoolee weeru koor weeru tabe la da ngay gis ni doomu aadama bi lu tuuti rek su dëkkeek ñoo xam jullit lañ da ngay gis ni sonn bi nga doon sonn ci weeru koor bi muy laata ñëw day wàññeeku bu baax ci biir weeru koor bi yàlla def si dafa yërmande su ko defee bokk na ci yi nga xam ne dañ leen sopp mooy al mubaadara bil xusli min al janaabati qabla al fajr bii ñii mu ngi précisé fii nag ni bokk na ci li nga xam ne moom lañ sopp waaye yàqul koor mooy soo amee janaaba balaa ñoo julli fajar nga sangu balaa ñoo salaatu nga sangu waaye ci yiñ sopp la c'est-à-dire waxul ni dafay yàqu koor su ko defee fële gis nga ko nee na dara nekk ci ba suba bi kii nee na waaye nag li gën mooy balaa ñoo salaatu nga fexee sangu waaye nag ñàkk a sangu nag parce que salaatu nañ yàqul koor loolu lu jar a bàyyi xel la su ko defee bokk nañ si nga xam ne bëgg nañ ko ci weeru koor mooy fukki fan yu mujj yi nga fexe ba def ci li itikaaf mooy dugg ci benn jàkka bon dugg fa do kii di fi jàmm yàlla waaw kooku moom itikaaf ñu xam nañ ko buntu boppam la ak mbiru boppam su defee lii mooy li nga xam ne tey moom lañ indi woon ci wàllu koor ñu bàyyi ci xel nga xam ne nii la islam yaatale amu ci loo xam ne tey dañ ne la day yàq koor waaye war nañ la yiñ ci sib war nañ la yiñ ci sopp war nañ la yi nga xam ne daf ci dagan yooyu rek la nga xam ni yàquwul waaw su ko defee nga am avantage kon fii la ñuy am tey ngeen bañ a yàq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu